مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس سعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara ji maa ngi nuyu tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. ñu ndokkeel mbokk yëpp nag ci bis bu tedd bi ñu dëgmal di ñaan yàlla ay gis ak jàmm te yàlla nangul ñu def yëpp barkeb sëriñ bi. mbokk mi laaj koo xam ne dafa julli jiwul ajjuma ndax dina sañ a julli rek wala daa war a nekk bañ julli ajjuma ba noppi bañ ñëw mu door a julli. bu dee koo xam ne ajjuma warut ko de bu julli bu waxtu wi jotee sañ naa julli tisbaar. bu dee koo xam ne ajjuma warut ko jigéen la wala dafa tukki nekk foo xam ne ajjuma warut ko wala yu mel noonu wala mu wéradi boo xam ne mënu ko boole julli ji. bu dee nag du loolu xëy na ngànt la loo xam ne mën naa am ngànt li teggiku balaa ñoo julli day nekk bañ julli ba noppi bu ngànt la jeexul mu door a julli tisbaar ndax bis boobu ajjuma lañ fi war a julli. ok képp koo xam ne fii ajjuma la war fii yaa ngi koy war a mën a def rek sañoo julli leneen ku mel noonu nga xam ne amul benn ngànt moom sañ te julli te waxtu ajjuma ji jàllut. doon nag koo xam ne ajjuma da ko warut moom bu waxtu jotee sañ naa julli. waaye bu dee keneen nag faaw day nekk bañ julli ba noppi mu daal di julli tisbaar te xam ne bu fekkee amul benn ngànt nag na xam ne daf na lu rëy rëy wuute ajjuma lu rëy rëy la ci lislaam ak julli da ko war a moytu. ngànt rek moo war a tax nit ki wuute ajjuma te fekk mu bokk ci ñi ajjuma war ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli ànd ak ilimaan buñ sëlmalee moom ñu sant ko mu sëlmal nuyu ilimaan nuyu ku nekk ci wetu càmmooñam muy laaj loolu nu ngi koy defee. waaw dañoo sopp de ci mazhab bi aji julli ji bu dee maamoom mu sëlmal ñetti yoon wala ñaari yoon. sëlmal bu njëkk bi moom farata la mooy bi muy geesu wetug ndeyjooram yéene ci génn ci julli gi waaye yéene ci it nuyu ñu nekk ci wetug ndeyjooram. sëlmal bu farata la dañoo sopp ku bëral xool ci kanamam ni asalaamaaleykum yéene ci nuyu fay ilimaanam ji ko nuyu woon boobu moom sopp nañ mu yàllu ko bu njëkk bi rek lañ bëgg ku bëral. bu fekkee wetu càmmooñam daa am ku fa nekk te am ci julli ga lu mat ab rakka mu geesu ci wet googu it nuyu wala fay nuyoo ka fa nekk ndax kooku it ba mu sëlmalee geesu na wala bu sëlmee dana ko def. bu fekkee ne yéen a sëlmalu no geesu na génn ci julli gi nuyu la yow itam nga geesu wet googu fay ko. bu dee koo xam ne it sëlmalagul it da ngay jàpp ne dana ko def fi kon nga nuyu ko ngir bu noppee dana ko dan la delloo nuyoo bi. ilimaan nag moom day sëlmal benn yoon ci mazhab bi yéene ci génn ci julli gi waaye nuyuwaale mbooloo mi soo tax ñu bëgg mbooloo mi fay ko waaye dañ koy yelu dañuy xool seen kanam nag du jooy ñuy yëngal seen bopp waaye nañ xool seen kanam rek ne asalaamaaleykum yéene ca delloo seen ilimaan. ku ci am ku nekk sa wetu càmmooñ it mu geesu fa bu dee koo xam ne nag wetu càmmooñ kenn néewu fa maa ka fa nekk daa ñëw fekk ñu raw ko amut lu mat ab rakka foofa geesu fa di nuyoo duñ ko sant ci moom. bu defee nag nuyoo bu njëkk bi nga xam ne mooy sëlmal bi lay génne ci julli gi boobu lañ bëgg ku koy béral moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa toogoon gis keneen kuy julli moom nag julliwut waaye mu gis fii julli juum ndax mën na koo wax subhanallah. waaw mën na koo tanbih mën na koo yee ci ne ba juum ni ki mu julli ñaar rakka sëlmal te xam na ne farata la doon julli mën na ko ne ñaar rakka nga julli kooko jëru sax muy wax subhanallah waaye da koy wax lim def ginnaaw moom nekkul ci julli mën naa wax moom. bu fekkoon te daa julli benn rakka toog di taaya ma mën na ko de benn rakka nga julleegun loolu mën naa wax ak moom ngir laa biire ko ndax loolu dimbalante ci lu baax la te loolu lu ñu sant julliñ ci la bokk wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ñam goo xam ne wala naan goo xam ne day màndal ndax dañ koy tere wala jëfandikoo ca luy màndal lañuy tere.
waaw ci mazhabu Malik bi ñu nekk de radiyallahu anhu lépp loo xam ne day màndale dañuy wax ne lu néewam ak lu bare yépp day araam kenn sañ caa jëfandikoo lu bari waaye kenn sañ caa jëfandikoo lu néew day araam ci nit ki mu jëfandikoo ko wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ndax ñaari way dencante diine may na leen ñuy waxtaane bànneex yi nekk ci biir néegu sëy. waaw bu fekkee ne ñoomu neen ñoo nekk de moom sañ nañoo waxtaan ci yooyu rawatina bu dee waxtaan woo xam ne day tax xëy na ku xamutoon xam wala daal dañ cey jànge lu ñu war a xam na fekk nag ñu ñaari way dencante te nekk ci wéet. wallahu taala. mbokk mi laaj ku doon jiite ci waa këram mu ne ndax moom mooy yéene jiite wala ñi ci ginnaaw ñooy yéene roy seen ilimaan ak ndax nee na saatir bi ñuy sampu gone yi ndaw yi jaar ci kanam luy atteb loolu. waaw saatir de dañoo bëgg kuy julli ci barab boo xam ne ay nit mën nañ fa jaar nga teg ko ci sa kanam nga xam ne fa ngay ci kanam fa ngay teg sa jëlay nekk ndax jaar ci kanam aji yul dañ koy tere bu dee ay gone yu ndaw it nag war nañ leen jaar tàggat teel leen ko bàyyi xel bu dee gone yu xàmmeegu dara moom amul solo ndax ñooñu nekkuñ ñu togg jëf waaye nag teel leen jaar tàggat ba nga xam ne bu nit di julli wara sur jaar seen kanam teel leen ko bàyyi xel baax na moom. bu ko defee nag aji julli ji moom yéene jiite du ko war lu dul julli goo xam ne mbooloo sart la ci lu ne jullik ajjuma lu mel ne ku ñu wuutal koo xam ne ilimaan daa am ngànt di ko wuutal ak lu mel ne bu ñuy boole julli ak julli ragal yooyu nga xam ne daal faaw day doon mbooloo ñu door ko sañe julli yooyu moom ilimaan day yéene jiite julli ga door a baax. bu dee julli ci des nag ilimaan bu yéene wut jiite it bu jullee ay nit roy ci ginnaawam it julli ga dana baax waaye nag maamu moom faaw mu yéene roy ci ilimaan moom ki nga xam ne moom day roy ilimaan faaw day yéene julli yéene nag julli gi mu julli mu roy ko ci julli ilimaan bu ko defut bu jàngut fatiha wala mu lu mu waroon a jàng te jàngu ko ngir ilimaan a koy gàddu bu yéene wul roy julli googu du baax kon moo tax faaw moom day yéene roy ilimaanam ci julli mbooloo bu ne bu dee julli yi nga xam ne nag dañ cee sart ñu doon mbooloo foofa la ilimaan war a yéenee waaye bu dul foofa yéene waru ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli juma nee na fekk juma ji fees mu ñëw ci werandaaw yi waaye nag nee na werandaaw yi ay bëy dañ fee far di nekk nee na ngaanu waayam bëy nag dafay faral di am nee na moom mu jullee foofu lalu dara nag bi mu sujjootee yëg ne ngaanu waayam bëy mi ngi koy xeeñ li àtte julli googu. waaw xam naa jàkka de am na war ma joo xam ne wari si ta moytu ay ñu mel noonu di fa dugg ñu ko war a sàmm ba nga xam ne nii moom duñ leen may ñu fay dugg di fa def dara waaye bu amoon nit nag bëy ay am ngaanu waayam du sobe ndax bëy nekkut luy lekk sobe luñ sañ a lekk la te lekkut sobe loolu nag seeni nefere ak seeni ngaanu waay nekkul sobe kon bu ci amee it du tee julli gi baax na moom ndax di jullee fu am sobe la ñuy tere waaye bu dee loolu rek la nga xam ngaan waayam bëy wala ay neferam rek wala xar wala nag yooyu nga xam ne lekk leen dagan na te lekkuñ sobe ñoom seenum ngaan waaye du sobe nag boo julli woon barab bu mu nekkee du tey julli ga baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day gont dem tool ay ñetti waxtu waaye nee na yóbbaalewut ndox muy jàppee day dem ba ñëw bu ñëwee timis yëpp mu boole ko timis julli muy laaj ndax loolu sañ na ko wala déet. waaw julli bi buy dem te xam ne tool yam jëm takkusaan dana ko fekk balaa ñibbisi takkusaan waxtu wi dana jàll daa waroon a yóbbaale ndox moo xam ne bu julli jotee mu jàpp ci julli fa mu nekk bu waxtu jotee mu julli fa. dañu bëgg sax mu nodd ku ne ci àll soo dañuy bëgg waxtu jotee nga nodd door a julli doon teew doo nga fa nekk nga nodd daal di julli kon mu yóbbaale ndox bu amul ndox it te ndox jegewu fa mu tiim waaye daal wërta nekk moom ba waxtu wi jàll muy door a julli ci lu dul ngànt ñàkk ndox du ngànt ko amul ndox am nga foo tiimi te it nag bu ndox mënee amee nag daa waroon a wut ndox bu fa jegee it da ko war a wuti bàyyi la muy def jàpp julli door a àggale liggéeyam bu wàcc jotee mu wàcc ñibbisi
wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daa bëgg a liggéey te amut ay moyens ndax sañ naa dem lépp ci banque. waaw xëy na la mu bëgg a liggéey de waaye jàpp naa ne ku bëgg a liggéey rek moom am na liggéey yoo xam ne mën naa am te du aajo woo ne ki def ci banque nag. banque moom dafay leb boo xam ne riba lay doon. lor mooy tax nit ki sañ ko. loru nag mooy loo xam ne boo ko deful dootoo dund te amu fenn foo jaar ful foofu. bu fekkee nag nit ki ci misaal am na liggéey yoo xam ne soxlawut muy capital yu bari yi mën naa xëy lu ndaw mu am ca tàmbulee ne ca tàmbulee te ñaan yàlla mu barkeel mooy gën di tàmbulee alal yoo xam ne léwut. bu fekkoon nag daa àgg foo xam ne daa wéri di wala àgg ci ne ci bitti te mënta daa di am lu wute kër te bu ko defut dana loru ndax mënta dëkk ci mbedd moom njabootam yu mel noonu lor la suwaa nag mën naa leb mu gisut keneen ku ko lebal genn anam gu mën a amee gudul googu amut su boobaa moom waa banque ba ko lebal te lebal ko lebalu riba ñooy gàddu bàkkaar ba waaye moom ñàkk pexe ko ci dugal lor waaye bu mu doon aajo nag bari dañuy fekk loo xam ne du lor waaye aajo la da nga ko soxla rek xëy na ngir yokk sa liggéey wala ngir liggéey bi gën a yaatu wala gën a gaaw lor nag mooy loo xam ne boo ko deful lor da ciy juddoo su boobaa nag te amoo fenn foo jaar foofu rek la leb di door dagane ci banque wallahu taala alam. ku muy laaj nee na kuy rendi ndax da ngay wax bismillah wala mën ngaa wax bismillahi rahmaani rahim. waaw li sax ci sunna de mooy wax bismillah ci mazhab Malik bi dañuy wax bismillah wala nga boole ci allahu akbar. waaw am na ci ñoom ñuy wax sax ne arrahmaani rahim yi dafa déggoowut ak barab boobu moo tax bismillah la ñuy wax mën nga caa yokk nag allahu akbar ci mazhab bi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa am ngant tey jàngale alquran ndax buy déglu dongo yi dana sañ a yor téere bi ngir xëy na ci lay gën a jekkoo la muy def. waaw jigéen juy jàng alquran ba mu koy jàngale su amee ngant may nañ ko mu laal alquran donte kamil la bu amee ngant. bu dee janaaba nag waaw daa war a sangu ji moom ndax janaaba mën na ko daal di teggi waaye ngant yi nga xam ne nag ajuut ci moom may nañ ko ruxsa la ci moom mu mën a yor alxuraan donte kaamil la ngir di jàng wala mu jàngale waaye loolu nag ci waxtu njàng mi la. bu fekkee day jàng alxuraan ngir jaamu yàlla moom du ko sañ waaye bu dee daa ne ci daara ji di dégloo wala muy tëral gone yi sañ naa yor téere bi moom dongo biy jàng wala kiy jàngale te fekk mu am ngàntul jigéen wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na gone goo xam ne day nàmp tàmbaleegu te lekk ñam ndax ay dem àllam ak ay ngaanuwaayam sobe lay doon. waaw ci moosa bu may de moom dem àlli gone ak ngaanuwaayam ak mag ñooyam yëpp sobe la doonte lekkugul ñam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit koo xam ne dafa yor ci alal loo xam ne matul nisaab waaye nag ci biir at mi xëy na la mat nisaab bu fekkee dégg naa li mu bëgg a laaj. waaw bu fekkee ne kuy commerce la nga xam ne alal ji bi mu koy tàmbali dafa tàmbali ci misaal weeru koor di asaka di commerce ak lim ci xaalis boo xam ne matul nisaab waaye laata koor gi del si alal ja tonawu na ba mat nisaab boobaa asaka da koy war. bu dee nag dafa am al xaalis boo xam ne matul nisaab mu denc ko lu mat fukki weer ñu mayaat ko beneen xaalis nga xam ne du xaalis boo xam ne dafa bénéfice bi fi nekkoon la waaye keneen na ko may wala da koo doon wala daal beneen xaalis dikkal na ko boo xam ne su ko booleeg bii fi nekk lay door a mat nisaab bis boobu lay door a am nisaab kon kooku moom bis boobu lay téye bu ko déwén fekkaatee te alal ji manqué wu nisaab mu door ko asakal waaye bu dee kii yaxantu moom di jaay ak jënd moom bis bi mu tàmbalee liggéey capital bi mu amoon su bis ba delsee mu boole lim am lépp muy xaalis beeg njaay mi bu ko xayma woon bu jaree mu mën nisaab day asakaat lépp wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tëdd te julliwut safa wita ba fajar nee na mu dem ci jàkk ji nag nu muy def. waaw bu fekkee ne lu ko dabla de nga xam ne baaxuwu ko def kon su yeewoo ci fajar googu te mën a def safa witar mën a julli ñaar rakkay fajar mën a julli suba lépp xaj fa da koy def day def safa witar
muy ñetti rakka def ñaari rakka yi fajar ak suba. ci jàkka ji bu dee fajar nit ki bu demee ci jàkka ji ñaari rakka yi fajar lay julli ndax tahiyatul masjid naafila la te ci waxtu woowu ci mazhab Malik dañuy tere naafila moo tax bu demee ci jàkka ji nag mën na faa def ñaar rakkay fajar moom jullee ko ci jàkka ja waaye bu fekkoon tane dafa def ñaar rakkay fajar ci këram door dem bu demee du naafila nga waxtu woowu dañuy tere ku fa naafila loolu naafila ñaar rakkay fajar yi rek ak koo xam ne dafa baaxoo woon a julli ci guddi gi safa witar masalan da ko baaxoon daf njël mu biddanti nag ba fajar jot kooku moom boobaa mën na koo julli muy safa witar mu door a julli ñaar rakkay fajar door a julli suba bu dikkee ci jàkk ji ne fekk ñuy taxawal day bàyyi yëpp ànd ak ilimaan julli suba bu jant bi fenkee ba yëkkatiku mu fay ñaar rakkay fajar yi boobaa safa witar da koy faat du ko mën a julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan lay laa biire koo xam ne dafa dégg lu ñu wax ci sëriñ bi wala ci dëkk bi nu mu ci war a taxawee xëy na daa bëgg a wax ku wax lu jaaduwut sëriñ bi wala mu wax ko ci dëkk bi boobaa loolu munkar la wax lu jaaduwut ci dëkk bi wala ci sëriñ bi munkar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daa digle woon ne ku ci gis ci yéen julli ñi munkar na ko soppi kenn ku ne nam ko ma ne ki nga xam ne daa am baatut lii na dañ bu jëfandikoo baata boobee la ko war bu dee kooku la bu dee koo xam ne nag xëy na bu waxee mën naa wax ba wax ji dindi ko kooku it wax a ko war bu dul loolu nag mu yéene ci xolam bañ ko ci xolam xam ne dégg na lu bon lu ñaaw mu naqari ko ñett yooyu kenn ku ne ci jullit ñi am nga ca lu ci loo ci war ki nga xam ne su waxee ñu dégg moom na wax ñu dégg xam ne lii lu bon la ñu war ko bàyyi ñi ko doon def ba ko ku ko defutoon bañ ko defati ki nga xam ne nag daa am baat moom ci dindi ko te man koo dindi te du jur lor ju gën a bari ju gën a rëy kooku daa war a jóg dindi ko ki mënu loolu nag na yéene ci xolam bañ nga mu naqare ko ci xolam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day fàtte lu bari ndax jëf yi nga xam ne dañ koo sopp ndax ne dana dabaatal yéene dem ba ci biir jëf ji mu door a yéene waaw ci dëgg-dëgg yéene moom neexut a fàtte ndax mooy kii jëf li tax jëf li ko tax di jëf kii ne jàpp noppi na bëgg a julli ñaar rakka naafila ngir nuyu jàkk ji kooku mënta fàtte yéene ndax laata muy kàbbar rek la nekk fi mu xelam mooy julli ñaar rakka ngir nuyoo ko jàkk ji loolu mooy yéene ji loolu la jublu ci jëf ci ndax yéene mooy li ngay def nii loo ci jublu ñaare ki yéene wut mooy koo xam ne am xelam nekku fa jëf na jëf joo xam ne bi mu noppee day mel ne mu yéene wut dara jublu wut dara boo ko laajoo li mu def lu mu noonu du la ko wax loolu nag ñaare ko ànd akum xelam moom du ko dal waaye képp ko ànd akum xelam moom jëf ji nga koy jëf am na lu taxoon bi ngay jóg yow jógee fa nga jógee am fa nga jëm am na lu tax a jóg bu dee koy siyaare ji ni ku baax la ba muy jógee këram nga xam ne bu ñu laaju ne ko foo jëm day wax damay siyaare ji diw kon ko koy yéene mooy siyaare ji ku baax kooku mu jëm kon bu waxut ci la amañam it yéene na ndax yéene mooy li nga def nga jublu ko li ñu bañ rek mooy nga jëf-jëf joo xam ne yow bi nga koy def jubluwoo ci jëf jubluwoo ci woon bu dee lu ñu war a jaamu yàlla la comme kii jàpp dañoo bëgg mu yéene ci jàpp mi tàggale ko sobe bu ci yéenee leneen lu bokkut ak loolu doon jàpp mel ni kii jàpp yéene ci jàngu ay tànkam taq rek mu yéene raxas lool kon day mel ne yéene moom nekkul lu yomb a fàtte te it ci njëlbeenu jëf lay nekk ndax bu jëf ji tàmbali moo la joo ci jëf ji wallahu taala alam. mbokk mi laaj sayiduna yusuf alayhi salaam ak sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kan moo ci dàq loolu de waroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu wuute waaye day mel ne li ci lëng mooy yonentu alayhi salaam moo dàq ñëpp ndax xadis bi wax ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam axsana annaasi wajhan wa axsanahu xalqa laysa bi tawil il bain wala bil qasir xadis bu wér waxit ne yonentu yàlla yusuf jox nañ ko genn wàllu taar nañ borom xaw niñ ko firee ne moom genn wàll lañ taar lañ ko jox waaye yonentu yàlla muhammad moom alayhi salaatu wasalaam ñu jox ko taar bépp loolu day firndeel kon ne yonentu alayhi salaam moo gën a rafet ñëpp wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku tàggoog soxnaam moo xam benn yoon la war a ñaari yoon soxna si war a iddawu ci kër ga lan lay sañ ndax sañ nañoo bokk néeg wala sañ nañoo bokk ab lal waaw jigéen ji iddawu moom ci
ci biir kër borom kër fi mu doon sëy fi la war a iddaw bay daji jeex ak passé moom mu mën a doon bu ko defee nag jamono yi muy iddaw moom ci doonoon borom këram sëñ ta wéet ak moom sëñ ta bànneexu ci moom waaye ci kër gi lay dëkk bu dee fasem pay la it moo ko war a dundal bu fekkee du fasem pay la nag moom dundal ko waru ko waaye nag nii ba mu nekkoon ci lay nekk xëy na dundal boppam wala am ay bokkam dundal ko waaye nag sëñ ta wéet ak moom la daan dox diggante nit ak soxnaam sëñ ta doxu moom bu dee fasem pay la nag mën naa dugg ngi jublu ko fay la bu dul loolu sëñ ta dugg ci ne ba wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañoo màggal si woon di dellu nag dugg ci oto ñu dem ba ci yoon wa nee na oto ba crevé yàgg fa lool nag ndax wiis yi xam naa moo jafe woon a dindi ba mujj ñenn ca client ya bëggoon chauffeur bi delloo leen seen paas ñoom ñu wuti beneen oto moom mu lànk ne du leen delloo muy laaj atteb loolu waaw oto de benn nga luyee oto bi wala nga ne ko yóbbu mu barab sàngam bu fekkee dañoo ñëwoon ci garage luyee fi ab oto fekk fi oto ñu luyee oto ba ne wax ak ne ko oto bii lañ bëgg mu yóbbu ñu Dakar oto boobu su demee ba ci yoon mu paan foofu lu luyees ngay yem kon nañ fay lu tolloog lañ jot a dox la ca des borom oto ba delloo leen ko ku ne dem ndax oto boobu lañ bëggoon mu yóbbu leen oto ba am na gàllankoor mënut dem kon foofu lu luyees ba yem loolu nag bokkut ak nga ñëw ne ma bëgg a dem Dakar lu mel ne ni ñu def ci garage day ñëw rek ne dañoo bëgg a dem Dakar ñu laaj la paas nga joxe ñu daal lay dugal ci oto kon day mel ne yow taamu benn oto yow dem Dakar li nga bëgg boobaa nag chauffeur bi moom da laa war a yóbbu Dakar su demee ba ci yoon wa oto ba paan daa war a wut beneen oto dugal la ci baa mu delloo la sa xaalis noonu yi la war a demee wallahu taala alam مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا